daa am loo xam ne sax tam xarit dinaa ko laaj mais daal ba léegi mosuma cee am réponse bu ubbi sama bopp bi. xam nga bu ngeen seetloo bu ñu tam xaritee ba ci suba sax maanaam tey bu ñu lekkee cere ci guddi juróom-ñeenteelu fan bi ba ca fukkeel ba ci suba si ci yor-yor da nga gis ne léeg-léeg dana am mbooloom jullit mu dajaloo julli ñaari rakka ci benn bayal bu ñu paree imam bi wala am ku toog ci kanam di wird ay wird mbooloo mi di ko toppandoo comme par exemple bokk na ci la muy wax xasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal mawla wa ni'mal nasir wax ko ab lim après yi yaakaar naa bokk na ci subhanallahi mil al arsi xawma lan ak lan. loolu nag moo ma jaaxal loolu laa bëgg a am leerlu fan la jóge ndax man musuma jàng ba dajeek moom bëggoon naa xam fan mooy cosaanam ci lislaam ndax sama bopp ba ubbi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki julli di amatan mbokki taalibe yi dafa am vidéo boo xam ne boroom laa bëgg a laabiranteel du soxla woo nag sax may xam aw turam ndax moom li muy laaj nee na ay at a ngi nii mu koy laaj gis naa mbokki taalibe yi itam mu ko tontu ci biir Masaalikul Jinaan muy julli kii ñuy julli ci tamxarit ay rakka ak ixlaas gin ciy jàng ayatul kursi yi ak yooyu nee na loolu lay laaj luy cëslaayam ci diine loolu de war naa tax ñu jàppal sa loxo yóbbu la nga jàngi ndax xam nga li dul qaayida bu dëgër sax mooy lu nit gisul ci hadis du ko gëm te hadis kenn taxawagul ni gis na lépp kon li Sidi Xaaji Maalik waxoon ne weddi ku peegul lépp soo weddee weddi gi mën naa doon ak ñàkk xam léegi nag salawaatullaahi wa salaamu alayhi dañoo jàngaloon ne dafa am yenn ci jamono yi yoo xam ne jamono yi promotion la sunu borom sax am na yu ju tuddal boppam lu mel ne shahru ramadan mubarak weeru promotion la rawat na fukki guddi yu mujj yi waaye salawaatullaahi wa salaamu alayhi gis nga da ko daan taxawee la tax mooy waxtu ya ñoo sell mu koy yàpp bu baax a baax fukki bëccëg yi nga xam ne moo nekk ci silxijja al asratul awail min silxijja nga xam ne nee nañ suñu borom giñ na seenu màgg wal fajri wa layaalil asri wa saf'i wal watri layaalil asri da koo nakiraal waaye salawaatullaahi wa salaamu alayhi bi ittifaaqil ulama nee nañu mooy fukki fan yi nga xam ne yonent bi nee na mbooleem lu waaye di jëfal suñu borom ci lu baax jëfal ko ci fukki fan yooyu moo gën niki noonu la tànnee moom suñu borom ci biir ñeenti weer yi ci biir fukki weer yi ak ñaar ñeenti weer inna iddata shuhuri inda allahi isna asara saram fi kitaabillah yawma xalaqa samawati wal arda minha arbaatun xurumun zalika diinul qayim arbaatun xurumun yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo wax ne inna zamana qad izdaada ka hayatihi yawma xalaqa allahu samawati wal arda assanatu isna asara sahran minha arbaatun xurumun salaasun mutawalliyatun sulqiada wa sulxijja wal muharram wa rajabul mudari lazi bayna jumaada wa saaban ni fukki weer yeeg ñaar yi suñu borom tànn wax ci alxuraan yi tànn na ci biir ñeent yooyu ixtilaaf da cee am ñii ni ñeenti yii la ñeeni ñeenti yee la ndax li ñu tuddee rajabul mudar ak rajabul rabia li ma ci duggee sax day gudd lool ba li ma bëgg a tontu du dugg ci boppu ñenn ñi waaye yow mi laaj loolu di laaj maa hiya fadlu qiraatu suratul ixlaas loolu ngay laaj mooy lan mooy njariñal jàng suratul ixlaas wala lim bi ngay laaj wala déet lu baax lu nekk nag loo xam ni boo defee benn ba ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na alquran waaw kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngeneeli suratul ixlaas moo ko wax muy benn fukki mbir ak ñaar yooyu ñu ci def muy leewi giñ ciy leewi we ayaadatul maridi seeti giñ ciy seeti ku tawat tawsi'una fihi ala al ayali yaziduna risqa li wajhil wali togg giñ ci togg ab reer yooyu yëpp sunna la su yonent bi sunna dajalewu ko nag waaye dafa waxoon ni am na ci bis yoo xam ni sunu borom daanaka dañ koo defal promotion di leen ci jéem a jege-jegelu sunu borom tey dundal waxtu yi gis nga sunu borom ñu aji ji màkka ni mu leen dimbulee di leen wax bu ngeen tollee bërëb sàngam na ngeen di tudd yàlla bu ngeen kiyee xase ba armal na ngeen def nangam yonent bi di ko jàngale mooy waxtu yi li ñuy bëgg ko dundal li ñuy tuddee dundal waxtu nag baax na bépp jamono waaye day am ay bis yoo xam ne ak ay weer yoo xam ne da ciy wéer lu mel ne weeru muharram nga xam ne mooy tijji atum jullit ñi
ci dogaluk Seydina Omar ñu koy natt nag ci gàddaayu yonent bi ci la ñuy natt léegi jullit ñi Seydina Omar itam jëlee weer wi fa mu ne woon ni léegi nañuy jàpp muharram bu kenn jàpp ni dañ naan tamxarit rek jëmmi weer wi ci boppam daa bokk ci ashurul hurum mooy ñeenti weer yi gën a wormaal ñeenti weer yi suñu borom gën a wormaal wax ko ci alquran minha arbaatun xurumun am na nag ñoo xam ne la jiitu woon islam ñoo ci indi li ñuy tuddee an nasiu xam nga waxtu wi lépp da ci dul xat te am na yoo xam si boo ko tijjee day mujj day buure bopp yi waaye yii leen Sëñ Tuubaa wax ni leen dañ koy def ci ashura ak tashua weer wi màgg nañu waaye juróom-ñeenteel bi dafa màgg lool di bis bu ramziya boo xam ne suñu borom da cee mayoon ay yonent ndam maanaam ci kaw ay noonu yàlla ngir wane yëkkati gi war a yëkkati baatu bu yàlla waaye jëmmi weer wi yëpp laa wax de mooy li tàmbalee benn fanu muharram ba keroog muharram di jeex weer la woo xam ne bu agsee dañ cee war a yokk ay jaamu yàlla lu ci nit ki doon def ci lu baax da ko war a yokk loolu mooy fadlul ashurul hurumi ba tax na salawaatullahi wa salaamu alayhi weer wi ëpp lum daan woor ginnaaw Ramadan bokk na ci muharram bu dee ci umra sulxiada la doon tànn ndax ñeenti weer yooyu moom la wax ci hadis boobu ni minha arbaatun xurumun salaasul mutawaliyat sulxiada muy aw dikki wasul xijja muy weer gi ñuy tuddee tabaski wal muharram ak weeru tamxarit kon léegi su dee Sëñ Tuubaa dafa bind nii am na nag mbir yoo xam ne soppalu naa def ci bis boobu mooy dañuy bëgg ku màggal waxtu yooyu ndax yonent bi moo waxoon yooyu waxtu su agsee nañ koy màggal ba tax ginnaaw jàng sootul ixlaas yonent bi nee na taadilu sulusay quraan mooy benn ixlaas bu nekk day wecci ñetti kaar alquran nga xam ne boo ko jàngee ñetti yoon mel na nga wàcce ko kaamil ak li ci rot ci ay ahadis ci fadlu si xiraatu sootul ixlaas da ngay dem nga gëstu ji ko du fi dul xaj bu dee leel sak njaboot li ci nekk ci xéewal nga xam ne bis yëpp la waaye day raw ci bis boo xam ni yàlla dafa màggal bis bi day raw ci weer woo xam ni yàlla dafa màggal weer wi day raw ci bërëb boo xam ni yàlla daa màggal bërëb bi comme ci lu mel ne Makka ak yeneen bërëb nit yàlla yi ñu koy tuddee ay xurumatillah ak sha'airillah faaw ngeen nangoo jàng li suñ moo xam ne wajaahidu nufuusa bi tafahumi fasa ne woon na ngeen gaaw dem jàng te ngeen jihaad ak bakkan yi ngir def tafahum mooy dégg kon iyaadatul maridi li ci nekk ci aw yiw demal nga seete ji al ahadis warida fi iyaadatil marid fi fadli iyaadatil marid fukk yooyu ngay cof foofu naan fu mu jógee seetal benn bu ci nekk li ci yonent bi wax taxlilu zufri mooy lelliwee salawaatullaahi wa salaam alayhi fukki fitra yëm ñu jàngal muy wat kawari poqtaan ak kawari naq ak leewi ko da cee bokk maam defe gi sunna la tusngal yonent bi da koo digle nee na dina fekk gumba dina tax nit mucc ci gumba loolu Sëñ Tuubaa dugalal ñu ko fi al ixtisaalu fiihi mooy sangu salawaatullaahi wa salaamu alayhi ñu bëri moo leen digaloon ca ngaayal farata loolu donte amee woo sobe sangu farata nii su ko nit duggoon nii ci duus bi rek def ko rek yàlla aw yiw la ko ci def loolu moo tax ñu sopp ko lool ci bisu àjjuma waaye mboolem bis yu baax yëpp noonu lañ ko ci soppee ba ci Tabaski ak Korite moom daal ci gàttal ba ci julli gi ciy julli fa man tatawwa'a xayran fa huwa xayrun lahu suñu borom nee na buntu tatawwa'a tëjuma ko yow mi jékki-jékki tey xam ni bis bi araamu la woor nga woor ma fay la ci aw yiw bu dee da ngaa dàkk sax ay ayaamul faadiya wa zakrum bi ayaamillah mooy fani suñu borom yooyu nga xam ne ñaare bari waa na lu baax lu muy def ci la koy def bis yi dañoo gënante ëppante ay ngëneel bu doon loolu kon ku aji suba mën a am aj màkka waaye suba ku aji ji doo am aj màkk umra ngay am waaye aj màkka moom ci fukki fan yi nga ko mën a def suñu borom nangu kon bis yi dañoo ëppante ay daraja bisu muharram ay fani muharram daa bokk ci fan yi ëpp ngëneel loolu moo tax nag Sëñ Tuubaa dajale ci yu baax yoo xam ne ci yonent bi lañ ko jëlee ni la gaawal nga def ko ci bis boobu dundalee ko waxtu wi nga bëgg a taxaw yow bonal ko foo koy teg xam nga ba tey yéen laxatu yeeg yooyu yëpp mooy yéen ñenn ñi rek la wahaabiya yi yéen rek la ak ñuy tuddee ay salafiya nga xam ne ay munkiroon a ngeen te seeni xel guddul ndax yi ngeen di weddi yéen dafa mel da ngeen a bëgg a màng nit ñi jëmee leen ci ak kéefar te werante bi nag da ci dul am solo moom mooy topp di werante rek di werante du am solo jëm leen ngeen jàngi te ngeen di def tafahum di def
tadabbur am na solo ci li ngeen jàng lool. alquran ki koy jàng nii sax te du def tadabbur ki koy jàng tey def tadabbur moo ko ëpp daraja. kon jàng alxuraan baax na bépp jamono waaye gën na ci ayaamul faadila yi soo demee nga xool ko léegi yow ci fu la neex gëstu ko ci nañ ci boole ashurul xurum yi te mooy fani muharram te wattafaxu bi fadli ashuraa ala lazi tudaa bi tashuaa borom xam yëpp dëppoo nañu ni ashura moo ëpp daraja ndax yonent bi doon na wax ni yonent bi doon na ko woor te wax ni bu ko fi déwén fekkee itam mu woor juróom-ñeenteel bi. kon yow mi doon laaj daal lii ci lu gàtt la ndax li ma kii di may ci ay minutes mënu ma la cee tontu li ma la bëgg a tontu waaye su la yitteelee dëgg-dëgg nag contacté ma ñu def ci live benn par benn lu la ci jaaxal lu nekk nga laaj nga xam ne Sëñ Tuubaa li muy bind tatane wu yéen ci boobu yéen a war a dem jàngi ji te féexal seen xol yi bañ a tëj suñu borom ndax suñu borom ku yaatu la. waaw li ma ciy dolliwaat nag mooy féex gi wahaabi yi féex nga xam ne ñoom dañoo jàpp ne hadis bu Albani wéralul baaxul. bépp fatwa boo xam ne Ibnul Jawzi wala Ben Baaz defu ko wala Ibnul Usaymin wala Ibnu Taymiya ñu jël seen i mujalladaat ci ay fatawaa teg luñ fa gisul te fekk ñooñu ñëpp seen xalaat la ñuy wax ñooñu kenn du ci yonent bi man Sëñ Tuubaa laa gën a gëm ci ñooñu damay wax lu leer moo tax ahadis yi nga xam ne mu ngi ci biir silkul jawaahir wala mu nekk ci biir safinatul amaan ñi doon xeex wàllu diine rocc nañ ci liñ ci mën a rocc nëbb ko waaye xamuñu ni mënuñu koo jeexal ndax dafa saxoon ci ay dënnu góor yàlla mu ñu mokkal ko ñu dàq leen Màkka ñu jóge fa dem Iraq ak yooyu saxal ko ci seeni téere waaye yu wasaxoo majana wala yu baax kaytu ahadis yi nga xam ne moom tey buuru Arabie Saoudi bi ak Mohammed ibn Abdul Wahab ñoo ko filtré génne ko ni lii mooy hadis dugal ko ci biir ku téere yi leen neex dugal ci li leen neex yeneen nii ci des li nekk ci xunniya ba ci Abdul Xaadir Jilaani yooyu ahadis ñun la duñ ko nangu yi nekk ci silkul jawaahir bi Sëñ Tuubaa ñun duñ ko nangu li nekk ci biir Ihya Ulumuddin ñun ko duñ ko nangu yi nekk ci téere Cheikh yi ñun duñ ko nangu mel na ñoom ñooy validé ak invalidé xam nga man loolu mooy li neex moom ba noppi nag léegi loo wax nag ñun la indil dalil soo indi dalil ñun la faaw nga ñëw ci Nasaa'i wala Ibnu Daawud wala nga ñëw ci Buxaari ak Muslim mel na ñooñu dong ñoo tënk ahadis yooyu lépp dana leer giñ naa ko ci yàlla ni li Sëñ Tuubaa waxoon ni xaw ma nu ko waxee ci tasawdu subaan ci yeexantal ba xaadakumu ilal hudal manaanu fantabihu yaa ayyuha subaanu xaadakumu ilal hudal manaanu fi anna sunnati nabiyina al amin alayhi afdalu salaati kulla xiin kaada tura ka rasmi daari min qad afa bi zamani li mudiyil xunafa wa tabiatha siyamu siyuqi sawil huda wa nuuri wa rusuqi isturika ixtifaawu asaari salaf li bidain qad zuyinat bayna al xalaf ngir bidaa yoo xam ni salaf yi ne dañ leen a maasale ngir bidaa yoo xam ne xalifa yi leen doon jéem a wuutu ñoom indi nguur ak bakkan ci biir seet ay barkeelu ñu dindi ko lépp luy wax ci wàllu tabjil ak taazim ñu dindi ko lépp luy wax ci manaaqibu aali baytil muxtaar mooy baaxu njabootu yonent bi ñu dindi ko ba mu des loo xam ne si laamisoog ab buur ak nangulum wax ñi doon def fatwa ay imam Malik ak ñëpp ñu duma leen ngir fatwa yoo xam si talaaqul mukrahi laa yajuuzu rey ay sëtu yonent bi ñu génn Makka génn àddu Ijaaz ñu constitué loo xam si tey mooy seeni ahadis tasaare ko nit ñi di ko jàng may nit ñi bourse ñu ñëw foofu Makka di ko jàng del siwaat di ci def daa yi nit ñi loolu taxul xam-xam réer de loolu teewul moo tax dañuy jàng hadis yi ngeen jàng yeneen yu ngeen jàngul yéen su ko defee nag ngeen naan lii fu ko Albani wéral ak ku ko wëral naan isnaad bi wérul ak mawdu la ak daif la ak di yéegi ko wàcc mel na yéen a moom diine ci xam nga yéen nag yéen da ngeen a yabaate ñenn ci yéen nag ñoo xam ne jànguñu lañu war a jàng ñoom bu ñëwee gis ku jaar fee def benn fatwa ñoom tam ñu taxaw ci nga xam day mel ne monotone bu doon enregistré noppi di teg soo ko posé question mu gàtt ndax daa mel ne kuy tari te lam jàng rek lay tari jëm leen ngeen jéem a dem gëstu ji ci te bàyyi caaxaan yi ngi nekk seen mbir dëgëratul de ndax mun nañ koo teg ci xam-xam waaw